bismillahi irrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di fas yéene yëkkati ay kàddu yoo xam ne dana koy jëme ci sunuy bokki taalibe yu sori ci sunuy xol lool, sori ci xoli murit yu bari ak ñu bëgg dëgg ñu bari, muy waa daara Hizbut Tarqiyyah. ñoom ñëpp nag képp koo xam ne ba Cheikh Saalih mu baax ma di joxe tur wa génnoo ca woon rek yaa ngi ci biir lii may wax. kàddu yi laa biira rek la. jamono yi ñu toll coow li daa bari, jéemu maa xam fu dëgg féete, te li ma gëm sax mooy yéen ñëpp ci dëgg ngeen nekk. waaye Cheikh Muntaqa mii fi ne murid yëpp di dox ci li koy yokk ndam, kenn warul leen cee jiitu yéen waa daara Hizbut Tarqiyyah. ndax moom day li ñuy wax tadhiya sacrifice def na ko ngir yéen. nañ dellu gannaaw ci at yële ca coow yu bari ya ak fitna ja, gis-gis yi xawoon a wuute ci yéen, ci diggante ñenn ci murid yi yéen ba ci yenn kilifa yi. mu jóg laxasaayu taxaw ci seen kanam, lu ne wax nañ ko lu mu dégg ak lu mu déggul ngir yéen. waaye mu wax ne man sama borom dama nattoo bëgg dëgg. képp ku ma xool foofu danga ci mën a xamee sama diggante ak ñii muy yéen Hizbut Tarqiyyah. kon dafa gëmoon ne dëgg ngeen ci dëgg ngeen nekk, mu jóg ngir sàmm dëgg googu te ba tey jógu ci. kon bu taxawee ñëpp di ko dégg, mooy dafa bëgg ngeen doon benn. loolu ndamam ca loola mooy rek ngeen doon benn. ndax moom day coono, maanaam lépp luy tax mu am ndam war naa doon seen yitte yéen, donte yéen nga cay def lu ngeen man. moom ndax moom day tagg wu ne, kañ wu ne, bàkk wu ne jëme na ko ci yéen. dellu leen ci seen bandi Poroxaan ya ca Yewwi ya, te booba ay kilifaam desandi na fi. Cheikh Saalih ngi fi, Sëriñ Moustapha Bachir ngi fi. am na te boo xam ne wax nag yéen ba ne sëñ Bay Jaxate joxe ci misaal, dafa yéem sëñ bi ba àgg ci di laaj boromam naan ko moo yàlla foo ko jële. ne man it bu ma doon laaj sëñ bi danaa ko laaj moo sëñ bi ñii foo leen jële mu yéen Hizbut Tarqiyyah. tagg yooyu bàkk yooyu ak yeneen jëme na ko ci yéen. kon gën leen ko sedd, gën leen a sedd Sëriñ Muntaqa. bu fekkee dem ngeen nag ba am ci ngànt, ba am ngànt ci lii mu sàkku ci yéen, dellu leen ba ca moom rek ne ko lii am nañ ci ngànt, kon it dana leen nangul seen ngànt. bu ko defee coow li jeex. waaye man day defee naa ne manu naa li koy tax a manu nag jàpp naa ne yii la. lii tax Sëriñ Muntaqa amee ko ci yéen ni mu ko bëggee, yii bokk na ci, mooy tasaamox rek, xaajoo rek. ndax bu ma sukkandikoo ci yii ma dégg ci kàddu ci waa Hizbut Tarqiyyah yi, gis naa ne tasaamox bu xaajoo gënee am rek lépp sotti, lépp saafaraw. loolu nag ñaari yi bokk na ca li ma jàpp ne dana ko indi, muy xaajoo gi, muy laxasaayuwaat jàmmarloog noon yi, mooy saytaane. jàmmarloog moom ba tëral ko, jàmmarloog bakkan ba tëral ko. ñaari noon yii bu ngeen jàmmarloo ak ñoom ba tëral leen, jéggi leen jàll, tasaamox dana am. lii Sëñ Muntaqa bëgg dana am. te mën naa ne, waxoon na ko ne woon na damaa xam ne mën naa nekk. maa ngi jégalu ñëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.